salaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci xibaaru météo yi di ko tàmbaleeg nag ay yëngu-yëngu yoo xam ne dinañ ko nemmeeku ci géej gi rawatina nag ci li jëm ci Ndar ba Ndakaaru daanaka ñu ngi xaarandi ngelaw lu takku ak gànnax gu kawe goo xam ne dañ koy xaarandi ci côte Sénégal bi yëpp li koy dalee Ndar jàpp Ndakaaru ci Petite Côte bi booru Île Sine Saloum ba ci Casamance loolee nag dana tàmbali ëllëg muy daanaka ci àjjuma ji juróomi fan ci weeru février bu 6 heures suba jotee dana fi des nag ba ci dibéer gi daanaka weekend bi yëpp ba ci dibéer gi juróom-ñaari fan ci weeru février bu 11 heures ci guddi jotee gànnax gi nag dana gën a kawe ni mu ko waxee léegi ci Grande Côte bi li ko dalee Ndar ba Ndakaaru ndax foofee hauteur bi dana dem ba ci 3 mètres bu jàllee nag ci li des ci xibaar gi dinañ nemmeeku ci àjjuma ji ak weekend bi daanaka seddaay goo xam ni seddaay gu tar la goo xam ne dañ ko nemmeeku ci réew mi ak yenn gox yoo xam ne mën nañ fa yaakaar ay wis-wisal ak loo xam ni ngelaw lu takku goo xam ne dañ ko nemmeeku ci sowu jant dëkk bi bu jàllee ci leeral xibaar yooyu la dañuy tàmbaleeg niir yi nga xam ne dana bëri lool ci réew mi tàmbalee ko ci ëllëg jëm ci weekend bi yëpp niir yi dana bëri lool ci réew mi ba tax na niir yooyu le nag moom mooy fii àndaaleeg seddaay bi ak xeetu wis-wis yoo xam ne dinañ ko nemmeeku ci yenn goxu bëj gànnaar gi ak ci booru côte bi rawatina li ci jëm ci Dakar ba Ndar mu jàllee ci prévision guddik tey gi gis nañ que ni ngelaw li dana jógee bëj gànnaar ngelaw loolee bi jógee bëj gànnaar moo fii desandi ëllëg ak gannaaw ëllëg ba tax na température yi dana dal bu baax lu ci mel ni daanaka ci bëj saalumu dëkk bi ci la ñuy xaarandi fukki degré ak juróom-ñeent ci diggante Ziguinchor ak Sédhiou fukki degré ak juróom-ñeent tamit ci booru Kolda bu ñu jegee nag ba ci bëj gànnaaru dëkk bi jëm ci booru Ndakaaru foofu température dana dalee ci fukki degré ak juróom-ñaar jàpp fukki degré juróom-ñett Dakar ñu ngi fay xaarandi fukki degré juróom-ñett yenn gox yi jëm ci diggu dëkk bi booru penk bi nag température dana commencé di kawe danañ xaarandi ñaar fukki degré ak benn ñaar fukki degré ak ñaar ba ñaar fukki degré ak juróom benn ñu ngi koy xaarandi ci booru Kédougou foofu la température yi di gën a yéegee bu jàllee ba ëllëg nag daanaka ngelawu penku bi moo fi desandi boo leen seetloo bu baax fan yi weesu yëpp ngelaw penku la ñuy am ngelaw penku boobu mooy harmattan bi waaye bii paa nag ngelawu bëj gànnaar boobu nag moo fi indi ab péex muy seddaay yoo xam ne dinañ ko nemmeeku daanaka ci réew mi yëpp boo leen xoolee bu baax tàngaay bi dana des ci daanaka Sénégal oriental bi mooy li ko dalee Kédougou jàpp Tambacounda ak Bakel waaye li des ci dëkk bi yëpp asamaan si dana bëri niir lool jant bi daanaka kenn du ko gis asamaan si moo fi bëri mooy dina bëri niir lool ba tax na seddaay bi dinañ ko nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi température yi dana dalee ci fanweeri degré ak ñaar jàpp nag ba fanweeri degré ak juróom benn ci bëj gànnaar gi diggu réew mi fanweeri degré ak juróom ñaar nag ñu ngi koy xaarandi ci booru Kolda ak li nga xam ne moom mooy Kaffrine bu ñu nee ba Ndakaaru nag température yi dana dal bu baax seddaay bi nga xam ne ñu ngi koy wax dina rawati nag ci bëj gànnaar gi jëm ba booru Ndakaaru ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñett ci dayoy température mbokk yi nag ci tënk rek di leen di fàttali yëngu-yëngu géej bi li ko dalee Ndar jàpp Ndakaaru Petite Côte bi Saloum ak Casamance yëngu-yëngu bi nag dana am muy ngelaw lu takku ak gànnax gu kawe goo xam ne nañ ko xaarandi ci dëkk bi yëpp dana tàmbali ëllëg àjjuma bu 6 heures ci suba jotee dana fi desani nag ba ci dibéer gi juróom-ñaari fan ci weeru février bu 11 heures ci guddi jotee loolee nag dana ci ànd seddaay bu tar boo xam ne dañ ko nemmeeku ci réew mi ak niir yu bëri lool ak ngelaw loo xam ne dañ ko nemmeeku tamit li jëm ci côte Sénégal bi li ko dalee Ndar jëm Ndakaaru Petite Côte Île Sine Saloum ba ci Casamance mbokk yi nag li ma doon xibaar yi ñu leen di jox di daje ba ëllëg ci leeral xibaaru alerte yi ak li ci lu ni mel di leen jox di daje ba ëllëg incha allah ci ren xibaar